pour gagner valeur, pour gagner dignité, pour gagner gor, pour am droit bi do sa yaram war nga meuna and def groupe and ak Thierno Alassane, and ak Idrissa, and ak Abdou Mbaye, and ak Ousmane Sonko, and ak yenen ndax ñoy ñu and tay ji di ban ci rew mi. Lolu nak mbiri yalla la ndax dole man deug me deug moy muju nañ fi nek di jaay dole Khalifa Sall ak yenen wo na len de lolu du massa jall ñu ngi am dole nak waye bo demé ci armée di jégué ni ak armée yele ak armée Touba yi ak yu trawani xamni dole dole jaru jaay kenn de kenn am dole muy yalla yalla tabaaraku ta'ala allah motax tay may jéxal ci wax ni Thierno Alassane sa frère da ñew tay pour fekké si dina wax bonne chance wala ni le Sénégal ñoko bok.